jërë ngeen jëf bés a ngi ci bés yi te bés boo gis bés lay fay bas bés na bésës procureur de la république ba woon di Serigne Bassirou Gueye moo xay amee mbooleem yéenekaay yu bari ñu xëyandool l'observateur nañu démb la gonte wat ab conférence de presse ngir doon indi ay leeral ak a tontu kii di Ousmane Sonko mi koy tuumal ne ab loxom génnul ci complot bi mu ne moom lañu ko def l'observateur bind ne Serigne Bassirou Gueye nee na li ñu koy tuumal dara amu ci nee na it défier na kii di Ousmane Sonko ngir mu publier rapport bi muy wax ne moom la yor te mooy rapport bu baax bi Le Quotidien nañu Serigne Bassirou Gueye nee na Ousmane Sonko ci jëmi boppam xamul ab dossier li ko yitteel mooy politique ci Libération mu fay wax ne duma ab complotkat tey duma kuy falsifier ay procès verbal Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne procureur de la république ba woon di Serigne Bassirou Gueye ràgg na ab deram ba mu set wecc ci waxi complot yi ko Ousmane Sonko di waxal wax na it ne bu doon arrêté Ousmane Sonko rek ko ñor kon def na ko ndax xam na bu baax a baax fi ko yoon mën a may ngir mu jaar fa ba def ko moom Serigne Bassirou Gueye Source A mi ngi ñuy xamal ne am na ñaari défi yu mu lancé njiital parti Pastef li moom njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko li muy tuumal Serigne Bassirou Gueye ci dossier Sweet Beauté bi Serigne Bassirou Gueye weddi na ko nee na heureusement bu Ousmane Sonko waxul ne maa nga woon ca boori salon Sweet Beauté wala mu wax ne man maa ko gàddu ci loxo yóbbu ko ba ca salon ba ne ko dugal fii nga maasew kàdduy leeral yi mu yëkkati démb ba muy jën ak taskatu xabaar yi li ci la témoin gis moo di réquisitoire Serigne Bassirou Gueye bu sarse Ousmane Sonko bés bi le jour ne ko sarse yu dis gann sax Soleil national xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk ba bind fa ne Serigne Bassirou Gueye leeral na démb ba noppi nag di dànkaafu Ousmane Sonko mi koy tumal ak complot ci dossier bu Sweet Beauté bi nee na bés bu ñu taxee ba mu génnaat di ca wax bu boobaa dina indi yeneeni élément ci journal L'Info mu nañu fa duma yegg ak Ousmane Sonko ci di ko porter plainte waaye bu arrêté wul di ma tuumal ak di ma sosal bu boobaa danaa wax yu gën a xóot ci dossier bi te danaa ko boole ak i preuve mu ne nag maa ngi ñaan yàlla sunu borom mu dimbali ma ba duma yegg ci foofu ci feneen mujj ci direct news mi xëy di ñu xamal ne Serigne Bassirou Gueye wekki na mbooleem lu ko Ousmane Sonko daajaloon nee na Ousmane Sonko du wax mukk ci commandant Mbeng relevé ci rapport am bi nee na it ci procès verbal bi nemmeeku nañu fa juróom-benn contradiction yu Ousmane Sonko ak ñaari contradiction yu Adji Sarr enquête dina kay nañu coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko li justice ba far na mujj ca mbedd ma jël nañu ab affaire privée def ko affaire judiciaire te moo ngi bëgg a doon nag ab affaire d'état affaire personnelle Aminata Touré nee na moom la def xeex bi muy xeex troisième mandat bu Macky Sall bi l'observateur nañu Mimi Touré nee na bakkanam la ci gar waaye Macky Sall du fi def troisième mandat ndax amu ci droit démb la ko xamle ba muy jënoo ak taskatu xabaar yi ngir doon wax ci dàq gi ñu ko dàq ci assemblée nationale bu yàggul Sud Quotidien di ñu xamal ne Mimi Touré ci tànki résistance ca la taxaw nee na xeex bi muy xeex ngir Macky Sall bañ a am troisième mandat ci bopp réewum Sénégal xeex boobee bakkanam la ci teg Vox Populi nañu nee na fas na ci yéene xotti la fa sërëm lu mu jar rek jaral na ko engagement personnel la ci def Les Échos xëy yenn ci kàddu yi Aminata Touré yëkkati ca ndajam démb ma mu di taxaw na temm ci xeex troisième mandat bu Macky Sall bi bañu ci ba dégg ici repose waaye pare na ngir bàyyi ci bakkanam ci Le Quotidien mën nañu fa Macky Sall bu dee yàlla na tawi xeer bu mënee na ma rey ci xët mu njëkk bés bi le jour mu yeggale fa wax ja bay xam le ne dara mënatu ko bett ci Macky Sall la ñu wax moom la ñu tànn mooy suñu candidat 2024 directeur général bu PNDL di Mamadou Thiaw moo ko wax ji mi ngi ci journal Le Quotidien journal bi nañu moom maire bu Tasset bi ci am ndaje mu ñu doon amal mu séqoon kooku délégation bu Ageroute ak ay conseillers municipal yu Tasset ak ay conseillers municipal yu Ngeexox ngir doon waxtaane travaux yi jëm ci defar tali bi dox diggante Ngeexox ak Tasset guddure na ko ba ñu génnee ca ndajama fa la yëkkate yooyu la kàddu ñu romb Tasset romb Ngeexox jàll Mbuur Tefes coow la ñu fa doon dégg mu di ndaw suñu bettoon mu demoon ci armée suli fa néewub xale bu toll ci ñaari at ak genn wàll l'observateur nee nañu ndaw si def loolee Aïssatou Dramé la tudd am na lu mat juróom-ñaar fukki at ca Joal fa la dëkk nee nañu nag femme bi àndut ak xelam bopp bi dafa tourné daanaka def na ñaar fukki at boobaak léegi nag nañu jàll Mbàkke journal Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne pénurie de yamba moo am ca Mbàkke moo tax ba njëgu yamba gi yokku na fa bu baax a baax.